Wow, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa Senegal, dama len bëgg won ben application bu tuddu One Africa bu nga xamni ñoko liggey mu jëm ci boole africain ci yëpp. Ñu am système bu melne Facebook. Très rapidement, xamna dina len won surtout wa Senegal, na xamna application ba tay ci anglais la nek, mais dañu gorgolu pour def ko ci français ci kanam. Mais ba tay yeen yi nga xamni de ngeen tuti anglais wala ngeen nek ci club anglais wala genre yu xeyna mu dimbalé len ci sen njangum anglais wala connect len ci reste du monde. Ah, application bi nak lepp lu Facebook di def système bi man nako def, da ngeen gis ne par exemple bo ci duggé activité ci nek moy comme activité yi nga xamni mo am ci Facebook, nit ñi ci def seni photo, di ci def seni vidéo, di ci waxtaane sen bop genre yu mel non mo ci am. Ah, comme ni ngeen ko gisee nii, ni ku ci nekk sa activité ni nga ko ci defee genre yu mel non, comme ku lekk ceebu jën def ko ci, wala nga am say photo yooyu ci bëgg a def genre yu mel noonu, man nga ko def fii. Ah, léegi soo gisee kii xam naa ay menuisier la, mu def ci ay affaire am. Léegi tamit man nga xool membre yi, wala nga xool vidéo yi membre yi ci nekk, nga mën a nekk ñoom xarit, wala nga set vidéo setaan vidéo yi, même boo bokkul sax bu la neexee mën nga ci dugg foog naa nga setaan vidéo bi nga bugg a setaan. Alors tiens, bonjour, tu publies, hein? Man nga ko def, mais pour nga def ko il faut nga télécharger application bi. Aussi am na page, man nga defar sa page, man nga defar aussi marketplace. Marketplace mooy fu nga xam ni comme bu ma jëlee waa Ngaay Mekhe ñuy defar dàll foofu, su la neexee ñu jaay fa seen i dàll, jaay ko touriste yi ci àdduna bi. Comme kii nga gis nii marché am la créé ba pare def fi ay produit am. Léegi man su ma bokkee rek, wala sax ma ñëw visité site bi rek, su ma neexee pour ma jënd ay produit am dafa yombul, parce que dafa connecté compte am ak waa PayPal. Nga xam ni ah lii bu ma ko gisee bugg naa jëwul dëwlin te bugg maa dem dox yi fenn, ñu lay def bu ma paree ma daal di fay ak suma debit card, suma visa wala dara, wala ma fay ak suma PayPal. Loolu yëpp mën na nekk ci système bi. Ah, léegi aussi su fekkee ne nit ki dafa bëgg par exemple nan laa mën a waxee tamit comme listing par exemple wane liggéeyam ci àdduna bi. Am na benn listing ay mbokk Sénégal foofu, sun mbokk yi foofu ñu ngi ci taxaw pour képp ku nga xam ni am nga compagnie bu nga xam ni da nga ko bëgg a def ci One Africa mu siiw ci àdduna bi, mën na la ko defal foofu. Léegi li ngay def par exemple su fekkee ne dañu bugg a xam par exemple ay produit yu nga xam ni Detroit la nekk, wala dëkk yoo xam ni dina la ci defal ba ay 1000 miles, wala xëy na 1000 kilomètres. Par exemple su fekkee ne bëgg naa xam par exemple ñi nekk Dakar te bokk ci système bi, mën naa demander système bi demal Dakar rek. Bu ko defee dina ma wan compagnie yi nga xam ni dèjà listé nañ leen ci système bi te Dakar lañ nekk. Gis nga, di nga gis ne ah yi yëpp ay business la nga xam ni Dakar lañ nekk, nga xam ni listé nañ ko ci. Te business boo ci def mën nga ci yokk vidéo, mën nga ci yokk photo, mën nga wax sax mu wax la location bi fu mu nekk ak nan nga fay demee, wala téléphone numéro business boobu. Bu ko defee àdduna bi yëpp ñoo koy amandoo, mu siiwal sunu mbir. Parce que liñ gis mooy Afrique li ci bëri lu tubaab yi wala ñi nga xam ni intérêt Afrique nekku seen itte, dañuy wax ci moom lu ñaaw ak lu bon. Ñun nag jot na ñun doomu africain yi ñu wax ci Afrique lu baax. Loolu moo tax ñu defar lii pour mën ko siiwal. Boo buggee defar ay blog, wala nga bugg a defar channelu vidéo comme channelu comme ni ngay defee channel ci YouTube, système bi itam dina la permettre nga defar sa channel comme ni nga ko bëggee, publicité say ay vidéo ak su yu demee noonu mën nga ko ci def. Comme mën nga ci def sa musique tamit, su fekkee ne yow musicien nga bugg a partage sa musique ak àdduna bi, dina mën a nekk. Léegi loo ci def rek gis nga di nga ko mën a jouer, di nga kii nii def na ci musique, di nga ko mën a jouer déglu ko. Nekk da nga gis ne dinaa bàyyi loolu mu jëf ak mu ngi wax. Léegi nga gis ne mën nga ko bàyyi ci background mu jëf nga def li ngay def. Léegi Paul nga xam sondage bi référendum boo xam ne nga xam ne def na ci sondage am yooyu tam mën nga ko fay ci système bi moom la aussi ñaata nit a voté ak ci kan lañ voté ak ñaata nit lañ voté wala déet.
ak yenen ak yenen yi wax ni lolou la ngeen bëggoon won tay ñu rek da ngeen jox.